am na jàngat yu bëree bëri parce que première mooy Sitor mii arbitré combat bi mës naa gis Gris Bordeaux mu ne bu arbitré te combat am du non Babacar la du Sitor Babacar la woon si am na Sitor aussi am na Sitor bu Gris Bordeaux ok mës na wax Sitor mii suma juumul mës na cité Sitor mii ne Sitor daf may contre su may bëree voilà ok gis nga site bii tey Bombardier am waaw ñu ne Bombardier daanul waaw su ko Balla Gaye defoon kenn du fa xaar souffle arbitre ah oui fekk na stade bi tisaaroo bu yàgg ah oui bu Balla Gaye defoon nii Bombardier jàpp nii mu ko daaneel non dëgg la su doon looloo stade bi kenn du xaarum dara kenn ku ne jaar na fu ne arbitre bi ñemee wula taxawal sax naan ñëw leen bëriwaat lu leer ngay wax ok loolu ñëpp xam nañ ne lii moom man ci xaw ma ba leneen génn de mais en tout cas man li ma gis mooy daan bu rafet deuxième bi ci des mooy Balla Gaye jékki-jékki da mel ne lu jël initiative bu bëri dóor daw ñëw song dem ci saako yi boobu tamit avertissement la woon dama xamul arbitre nag pression la ragal a tas combat bi coow di ci juddu moo tax mu bàyyi mu sedd pour ñu bëre mu may sens mais est-ce que loolu mu def règlement may na ko non mooy mbër arrière nga war ko avertiser bàyyi mu jàll kon donc yaa ngi gis kon ne deuxième problème boo xam ne arbitre posé na ko léegi nag ñu ñëw ci Balla Gaye ni mu bëree ak Bombardier Balla Gaye lan moo tax bu ñu ñëwee dafa topp Bombardier dawul mu topp ko dawul mu ñu ñëw ñu jàppante ku ne ñam sa morom ñu téyante Balla Gaye jékki-jékki jox Bombardier wet gi te waru ko jox ok non mais lu mu doon tànte daf ko jox wet pour mboot ko noonu daf ko jox wet rek Bombardier dem ak moom ñu jéggi saako yi mu daanu te booy xool loolu moo ko daaneeloon contre Eumeu Sène parce que dañoo téyante téye bi yàgg mu téye Eumeu Sène amaa ko gën a gàtt moom Balla poids lourd la mu tànte ko mbut bu ñorut biñ këppoo Eumeu njëkk koo jóg ñëw tiim ko fexe ba mu def 3-4 appuis même problème la Balla defaat mooy Balla dafa mel ne bi mu duggee gis nga ko nii moom moo tante dara doxul rek mu daal di koy may wet mel ne ku ko def pour combat bi xaw ma lu mu ci jublu mais amul benn stratégie boo xamante ne moom nga mën a wax. est-ce que du daa wóolu bëre. xool ko non lii moom amul lenn lu Balla mën a wax ne loolu ne loxo yi ci kaw sax jàppul. waaw loxo yi ci kaw sax jàppul bay xool benn loxo bi rek la jàpp bës rek mu indil ko wet gi. léegi Balla man ni ma gisee mooy Bombardier lan moo tax tey. mu ñëw takkul benn gàllaaj. te mbër bu ñëwee takkul gàllaaj dafay contact si. ok waaw mbër. loolu de dégg naa yéen experts yi yéen père Bataille def koy wax. mbër saa bu ñëwee ci làmb takkul fenn gàllaaj xamal ne dafay contact. dafa jàppante si xam na ne jàpp day am. léegi Bombardier fan la xamee ne que ne Balla kon lii la indi ci làmb ji tey mooy dafa bëgg a jàppanteeg moom. waaw Bombardier fii est-ce que jaay amul. non Balla kuy bëri moom da nga xam ne day contact si. day contact si mais lu mu xeex day ñëw bëri si. waaw ok loolu moom bëri dañ koy sóoraale. ok donc nag mais li gën a impressionnant moom mooy Bombardier ragal woon xeex bi ragal woon bëri bi déedéet. nangu lépp léegi nag Balla boo xoolee Bombardier mii poids bi mu daan andi wu ko waaw dafa wàññeeku taayewu na waaw tànk yi tamit daan na de mais tànk yi baaxul kan ji Bombardier waaw tànk yi moom liggéeyu ko ok voilà daan na ko nag mais am na fooy toll nag am na fooy toll ci jamono voilà toll ko ci âge Cheikh Barra sa cër yi ndigg li jëm suuf waaw pour nga indiwaat ko ba mu ñëw lu jafe la loolu doomu aadama bindoo noonu ñun ñi entraîneur defuñu dara sax bu ñuy jëm mag suñu tànk mooy gën a tuuti suñu jëm yi ci kaw waaw léegi macha allah loolu gis naa ko léegi Bombardier daf maa nuru ku nga xam ne xaw ma MMA bi la woon xaw ma mais moo ëpp compétir Balla Gaye bien sûr moo ko ëpp compétir moo gënoon a nekk ci biir lamb waaw moo ko gën a am compétition parce que Balla Gaye wax naa la ko léegi 13 janvier 2019 ba 3 ans ba janvier 2022 Balla sëggul bëri su fekkente ne boolewu ko woon ak entraînement yu bëri baaxul léegi nag Balla Gaye ci boppam nañ xool Balla Gaye depuis 2014 wala 2015 ba léegi lambam dafa yàqu nañ xool Balla Gaye Eumeu Sène da ko daan mu ñëwaat Bombardier daan ko mu ñëwaat moo Gris Bordeaux jël amu fa daanu ko mu ñëwaat moo Modou Lô mu daan tey mu ñëwaat daan booy xool li ma la résumé nii 2015 la ak léegi boo xool daanaka téyetul làmb ji depuis 2015 da koy lijjanti rek te boo xoolee am na 3 défaites ci 4 combats mi mu ji. ok te toog na fi ci diggante bi gàddaay na fi. waaw gàddaay def mais am na 4 défaites am na 4 défaites ci 4 défaites ci 4 combats yi. non 3 défaites ci 4 combats. kon xam nga loolu nekkul lu baax. ba pare Balla dama gisaat beneen problème mooy mbëru raison. ak mbërum ville. dafa mel ne saa bu ñu demee bay toll ci magal
mbëru région bi moo ko ëpp avantage. lu tax loolu sëñ bi. région bi dafa xat dafa bëri ay màggal soirée. maanaam Dakar. waaw Dakar. ok bu nekkee biir Dakar.